masuma leen a waxi naan masuma leen a waxi naan te lii ma wax du waxi neen lii wayu xutbu la du neen yu def wey ñu dul kemam naa sant yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may di fay ay di dàqi mooy ci léeri booti ragalam di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma xamal lu ma xamul ci duusi géeji xam-xamam di ma amal lu ma amul di ma wutal di ma watul di ma digal di ma tamal nangoo yamoo ki ndigalam di ma yërëm di ma tefal di ma jariñ di ma taral def ma mel ni ku ñu fal ku tabbi bee yi ngërëmam di ma dugal fu may musal di ma fegul lu ma ragal ku jëm fi man ak i fetal mu boole diigali walam